asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali leen seen canal Galsen Tube la canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo time nag ci lan lay ñëw li nga xam ne mooy YouTube Short Found. YouTube Short Found mooy lan mooy fond boo xamante ni moo ngi nekk pour l'instant ci 100 millions de dollars bu YouTube teg pour di ko séddale ñi nga xamante ni dañuy def ay vidéo short ci biir YouTube. waaw comprendre ngeen idée bi fan la ko jëlee ak fan la ko copier a soxla lu ñu siy ñëw li nga xamante ni nag mooy short found bi YouTube am na nu mu ko doxalee am na ay règlement yu mu ci indi am na dinañ si ñëw tuuti si détail tuuti mais nag xam naa dinañ jël après suñu temps parce que short ci boppam il faut ñu defal ko formation boppam waa ci biir canal Galsen Tube bi pour short yi nan lay demee yëpp yi ci aju parce que boo xoolee fii ay section yu bëri moo ngi fii defal na la premier pas avec short fii defal na la créer des shorts YouTube fii defal na la créer un short à partir d'une piste audio problème nag short yi fii lay gën a nekk ci nga mën ko monétiser ak même ci problème droit d'auteur ci partie bi lay gën a nekk voilà bii ñu nekk nii tey nag expliquer parce que ñu bëri toujours affaire monétisation moo leen ci intéressé dañuy bëgg xam lu ci xew moo tax ñu bëgg si ñëw def ay leeral mais dinañ jël suñu temps ñëw ci li nga xam mooy short defal ko ay vidéo section boppam ma playlist boo xam ni vidéo short yi kasa lay nekk comme niñ ko defee ci YouTube studio bi incha allah rabbi boo xoolee ci partie bi ñu nekk mooy bii mooy YouTube Short Found mooy xaalis bi nga mën a gagné short léegi YouTube lan la ñu wax voilà boo xoolee YouTube vidéo bi am na lu ñu ci expliqué nag après koo mën seetaan mën nga dem nga seetaan ko lien bi dinaa ko def ci suufu vidéo bi waaw ku ko cliquer di nga mën dem nga seetaan ko voilà mais nag am na ay détails yoo xam ne ñu nekk texte yoo xam ne defuñu ko tam ci vidéo bi boo xoolee lu mu ñu def. Le fonds YouTube Short qui s'élève à 100 millions de dollars est destiné à récompenser le dévouement des créateurs qui réalisent des shorts originaux et créatifs pour la communauté YouTube maanaam ñi nga xam daal la ñuy defar ay vidéo short yoo xam ne daal ñoo koy defaral seen bopp seen ay propre vidéo short la ba pare nekk na loo xam ne intéressé di nit ñi dina bëri ay vues dina bëri ay interaction YouTube dina am lu mu leen di compal li ci ëpp importance na mooy short found bi pour nga gagné ci soxlawul sa canal nekk daa monétiser voilà YouTube pour ñëpp la ko def pour ñi nekk partenaire YouTube di monétiser normal ak ñi monétiser wul ñëpp ci yem même bu dee da nga am canal boo xam ne tey nga ko ubbi wala weer nga ko ubbi wala 6 mois nga ko ubbi amagoo 1000 abonnés amagoo 4000 heures ngay dugal ay vidéo short yi ngay dugal di bëri ay vues xam vidéo short dafay yéex pour mu indi la ay heures mais day indi vues yu bëri léegi ngay am vues yu bëri loolu mën nga si commencer di gagné xaalis voilà. xam naa dinañ ci ñëw nag beneen vidéo bu gën a détaillé li tax ñu ñëw rek ci résumer les principes bi parce que doxagul Sénégal loolu moo tax voilà buñ ci defee vidéo tamit peut-être sénégalais yi seetaan vidéo bi nekkuñu Sénégal dinañ ci mën a bénéficier wu mais boo xoolee fii gis nga avant ñëw ci dëkk yi nee na la chaîne doit avoir mis en ligne au moins un short éligible au cours des 180 derniers jours maanaam pour fond boobu tam ñu la si jox boo amee vues yu bëri il faut mu nekk ci 6 mois yu mujj yi minimum dugal nga ci benn vidéo boo xam ne éligible na vidéo boo xam ne amul problème droit d'auteur rek yooyu comprendre nga voilà il faut mu 180 derniers jours yi il faut nga respecter tam di nga règle communauté yi lii sam dinañ si ñëw formation boppam boo xam ne moom règlement YouTube bi lay nekk soit ñu am playlist spéciale règle de la communauté ak playlist boo xam ne règle concernant droit d'auteur yi la ak beneen playlist boo xam ne règle monétisation wala daal soit ñu def ko benn playlist bu ñuy tuddee les règlements de YouTube voilà peut-être voilà mais dinañ jël daal parce que tenir naa pour def loolu moom parce que gis naa ni expliquer nañ YouTube bi ni ngay créer YouTube ni ngay defee ay vidéo ni ngay monétiser ni ngay def yëpp waane am na lu bëri loo xam ne ñu bëri mi ngi leen di yàqal seen monétisation muy règlement yi lañ comprendre kon yoon la nag ñu ñëw def ay vidéo yoo xamante ni dañuy expliquer faram-fàcce règlement yi suñu kéemtalaay kattan pour nit ñi mën ko comprendre ñi nga xam ne mën nañoo lire français moom problème mën nañ dem cliquer dem toppal règlement yi bañ a taayal tam nu boo ci nekkee da ngay jéem a xam lan lañ ci wax parce que ñu bëri ñu ngi ci YouTube te si règle communauté yi ak règle droit d'auteur yi intéressé wu leen te du noonu soo fekkee da nga ko bëgg a jël au sérieux il faut règlement yi da nga koy xam waaw moo tax dinañ ko ñëw def ci ay vidéo nag pour ñi nga xam ni peut-être français bi dañ ci am ay jafe-jafe quoi. léegi mu defal la fii ci suuf mu def avant ñëw fii sax ba léegi mu defal la les chaînes qui mettent en ligne des contenus avec des filigrammes maanaam gis nga mi ngi prévenir ñi nga xamante ne dañuy dem copier directement capture ay vidéo TikTok yi ko indi di ko dugal yooyu du jàll waaw du bokk ci doon du jàll. ñi jëlee itam ci yeneen réseaux sociaux yëpp moo xam di ay extrait ak ay extrait film ak ay série yëpp ci day am ay jafe-jafe ngeen bàyyi ko xel mais nag képp koo xam tam yaa ngi amoon TikTok bi doxoon na dugaloon nga fa ay 100 200 vidéo
mun nga créer canal YouTube jël sa vidéo TikTok yooyu dugal même bu dee garder woo ko sa téléphone mun nga ko jëlee TikTok dugal ko ci sa biir li nga xamante ne mooy YouTube. lu yomb la da ngay dem fexe di utiliser programme téléchargement boo xamante ni da ngay mën a télécharger vidéo yi sans nga utiliser sans mu indi laale la filigrane bi. vidéo boo ko dugalee TikTok su fekkee nit da ko def capture directement écran logo TikTok bi day génnaale loolu la ñuy wax filigrane. su dee nag léegi da nga am na logiciel yoo utiliser mun nga ko télécharger wala site internet nga télécharger vidéo TikTok bi te filigrane boobu du ñëwaale vidéo bi kese lay jël su ko defee sa vidéo yëpp mun nga leen télécharger créer nag léegi canal short di ko si dugal wala sa canal bi nga yor YouTube nga dugal ci sa vidéo yi nekkoon TikTok parce que nga xam ne di nga ko mën a monétiser même boo amul 1000 abonnés ak 4000 heures. wane woon naa nag ni ñuy télécharger vidéo yooyu te sans filigrane ma def ko vidéo ci canal Galsen ba mu am 1 an bu yàggul YouTube supprimer ko indil ma benn avertissement règle de la communauté ne amu droit wane ni ñuy télécharger vidéo YouTube voilà yaa xayti moo tax nag fii laa ci mën a yem léegi boo xoolee fii le créateur doit résider dans l'un de ces pays voilà wala l'une de ces régions muy fan muy il faut nga dëkk Brésil pour nga mën ci bénéficier wu wala nga dëkk Inde wala nga dëkk Indonésie wala nga dëkk Japon wala nga dëkk Mexique wala Nigéria wala Russie wala nga dëkk Afrique du Sud wala nga dëkk Royaume-Uni wala nga dëkk États-Unis dëkk yi kese pour l'instant ñoom ñoo éligible gum waaye nag ñoom nee nañ après remarque bi ñu def nous prévoyons de proposer ces bonus dans davantage de pays régions à l'avenir maanaam xalaat nañ tam yokku dëkk yi ci bokk ci short bi ci short found bi monétisation short yi dëkk yooyu xalaat nañ tam di ko yokk ndànk-ndànk waa foofu bu yàggee xëy na dëkk yëpp bokk ci voilà mais man lii bi ma ko xoolee daal dama ci xaw a am sax gàcce tuuti parce que maa xool gisuma fi benn dëkk francophone voilà xam nga lii problème bu rëy la voilà lu muy tekki kon daanaka boo xoolee système américain yeeg yooyu teniruñu en compte sax boo xoolee francophone yi joxuñu ne sax fulla ak fayda boo xoolee Brésil seen deuxième langue anglais la portugais la ñuy làkk seen deuxième langue anglais wala Inde seen làkk bi ñuy làkk foofu muy làkku Inde bi seen deuxième langue anglais la Indonésie même chose voilà boo xoolee Japon même chose seen deuxième langue moom même chose Mexique espagnol la ñuy làkk seen deuxième langue même chose Nigéria anglais Russie russe seen deuxième langue anglais Afrique du Sud anglais la ñuy làkk directement Royaume-Uni ak États-Unis anglais la ñuy làkk directement voilà kon léegi loolu lu muy tekki daanaka dëkku francophone yi dañoo am retard tuuti ci affaire internet sa laay de manière générale ak YouTube voilà loolu entre parenthèses la quoi léegi mu def fii les créateurs résidant aux États-Unis doivent avoir au moins 13 ans les autres doivent avoir la majorité dans leur pays maanaam ku fekkee États-Unis nga dëkk moom pour nga bokk ci programme mën ci fay il faut minimum nga am 13 ans su dee nag beneen ci yeneen dëkk yi nga dëkk selon loi boobu fan la commencé mbirum mineur moo ñoom ñoo koy déterminer voilà les créateurs entre 13 et 18 ans doivent demander à l'un de leurs parents ou à leur tuteur légal d'accepter les conditions su dee da ngaa dëkk États-Unis am 13 ans maanaam programme bi il faut sa papa wala sa yaay wala sa tuteur waaw sa nijaay mooy ñëw defal la ko voilà pour nga pour comme affaire xaalis la moo tax te nga nekk mineur voilà. Une chaîne n'a pas besoin de monétiser ses contenus sur YouTube pour être éligible mu def ni maam soxlawul ngay bokk ci programme monétisation pour mën a fayeeku ci fond bi xaalis bi ñu teg muy $100 millions yi pour nga am ci soxlawul ngay bokk ci programme monétisation bi voilà. Les créateurs qui font partie du programme partenaire YouTube et les chaînes affiliées à un réseau multi-chaîne sont également éligibles maanaam ñi nga am tam ñi ngi monétiser nii suñ dugalee ay vidéo short mën nañ cee bokk ak ñi nga am tam seen ay canal dañ koo tayale voilà réseau multi-chaîne mooy ay réseau la yoo xam ni xam naa am na gars yoo xam nañ ko voilà ay ñooy dénk sa canal la ñu dañ lay gérer sa monétisation bla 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 voilà te ay affaire triant moo ci ëpp nag voilà ñooñu tamit canal yi ñu gérer mën nañ bokk ci li nga xamante ni moom mooy TikTok Found bi quoi voilà. bu ñëwee fii gis nga question yi fi yoon duñ ci dugg après xam naa bu ñëwee comme ni ñu la ko waxee vidéo chaude yi bu ñëwee si boppam bëgg ci def mini formation dinañ ci wax muy comment bénéficier du fonds chaude comment savoir si je peux bénéficier du fonds chaude maanaam fii nan laa ci mën a amee gagné xaalis fii nan laa mën a xamee ndax mën naa ci bokk quel montant provenant des fonds chaude puis recevoir maanaam ban xaalis bu jógee chaude laa mën a fayeeku comment réclamer mon bonus du fonds chaude su ma dugalee vidéo moom view yu bëri ba ma gagné xaalis nan laay def xaalis boobu ma jot ko dinañ ci ñëw comment recevoir mon bonus avec AdSense maanaam nan nga xaalis boobu nga am gagné short xam nga AdSense lay jaar nañ la koy envoyé AdSense
ce qui fait que di nga mën a créer boo amee canal boo xam ne amul 1000 abonnés 4000 heures ngay dugal ay short soo demee ba fond bi YouTube gis ni war nañ la ci mën a fay di nga mën a créer AdSense sans nga am 1000 abonnés 4000 heures comprendre nga voilà. Quand vais-je recevoir mon bonus du fonds short maanaam ban date lañ la koy fay comme de paiement AdSense normal yi la mais dafa am calendrier boppam voilà mais point yëpp lañ si ñëw def ay vidéo benn par benn bu nekk point bu ne fii nii bu nekk dañ ko def vidéo boppam incha allah rabbi waaw vidéo tay bi loolu daal lañ ñëwoon pour wax leen ni YouTube short found muy fonds monétisation pour vidéo short yi disponible na YouTube teg na ci 100 millions de dollars américains la ci YouTube teg waane nag malheureusement pour l'instant valable gul Sénégal dëkk yi rek la valable gum voilà kon vidéo tay fii lañ koy yemale du gudd di la jox rendez-vous vidéo bi ñëw incha allah rabbi jërëjëf.